Avant tout, d'abord, je félicite le staff de Samel, l'équipe de Samel. Avant may def dara Samel laa njëkk a félicité quoi. C'est la première fois ma joué ak ñoom yaakaar naa match senior. Mosuma joué ak Samel lu dul xanaa ay amical rek ay match yi entre kii quoi. Mais vraiment lu ñu indi moom macha allah loo leen si yokku tuuti rek staff bi technique dirigeant général l'équipe yàlla xam ne di ngeen sori quoi. di féliciter sama équipe tamit ndax yaakaar naa ni on est qualifié ndax qualification yaakaar naa képp ku dugg ci compétition loolu ngay ñaan yàlla ndax ku ñu waxoon tey di ngeen encaissé bi ci match contre Samel duñ ko gëm même man sax je ne le passe pas mosuma yaakaar dinaa encaissé bi ci match de poule mais nag en seul Dieu nous croit li yàlla dogal nit mënu ci dara. Oui. loolu avant may wax dara di naan bu ngeen xeeb li ngeen am yéen waa Ngoundiane daa am li ngeen xeeb lu côté sport ba club bi ma nekk di jouer Ligue 1 sax damay titulaire lan moo ma ko may jom lycée laa doon entraîné ak gars yëpp ñoom Abdou Obalak ñoom Mamor ñoom Abdallah on se connaît mais ñun waa Ngoundiane dañuy xeeb lu sport daa mel ni lamb lañ gën a farataal donte lamb baax na mais nañ jàppale ndaw ñi si sport bi quoi oui ok